ويوم يعض الظالم على يديه يقول يا ليتني اتخذت مع الرسول سبيلا يا ويلتى ليتني لم أتخذ فلانا خليلا لقد أضلني عن الذكر بعد إذ جاءني وكان الشيطان للإنسان خذولا. waaw kay asalaamaaleykum maa ngi nuyu ñëpp di sant ñëpp di baalu ñëpp aax te di leen baal aax tey ñaan yàlla mu boole ñu jéggal yéen da ngeen di jàngale ne maanaam nit moo xam su dee góor wala su dee jigéen su fekkee ne góor la su amee soxna su njaaloo la war ci moom mooy dañ koo war a rey li ñuy wax reyu gëtën mooy rajmu su dee jigéen it su dee fekkee am na borom kër moom it su njaaloo dañ koo war a rey loolu ñuy wax reyu gëtën léegi may laaj yéen waa ahlu sunna atte booba nga xam ne yéen da ngeen koo jàngale te mu wuuteeg li yàlla wax atte boobu yéen yow mi nga xam ne dangaa wax ne pare nga ngir delloo lépp ci téere bi yàlla waa atte boobu moom fan ngeen ko jëlee ci téere bi yàlla léegi yow maa ngi lay xaar nga indi ci aw lay. asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu. Cheikh ñu ngi lay ziar bu baax di la ñaanal jàmm di ko sakku ci Diallo xam monsieur Ibrahim Diallo di wax bu baax ndax bokk ma benn manhaj ak ki nga xam ne moom mooy Cheikh Mbacke Sakho bu ñuy bokk gis-gis yu bari waaye laaj bii mu dugal laaj ko wax ci lim ci wax jàpp ma ne dana yomb bu baax ci kii di Serigne Khadim Bousso mu indi ci ay réponse yoo xam ne yu leer naññi la ndax laaye jooju ñu wax ndax taxaw seetlu jot na ndax lu yem ni ki njaaloo yàlla ñëw traité ko ci manière boo xam ne bu leer naññi la ku ko def nañ la dóor téeméeri yar loolu ñu ne koo xam ne mosul am jabar la bu defee loolu lañ wax waaye ku am jabar bu ko defee dañ ko rey ñu ne ana aaye boobu ñu ne nekkul ci alquran waaye nasqul xukm la nasqu tilaawa wa baqiyal xukm moom moo ci am ñu ne aaye bi nga xamante ni ku am jabar bu njaaloo dañ ko war a rey aaye boobu nekkul ci alquran waaye ku amul jabar ki ñu war a caw ko muñ ci alquran ñu ne bee ki ndax ñun bi ñuy jàng sëriñ bi mu waxee lu man dama ko laajoon sax question nag waaw lan moo tax aaye bi nga xamante ni c'est terre ñi nga xamante ay célibataire lañ dem njaaloo ñuy alquran leeral ko li nga xamante ay marié lañ bu ñu njaaloo loolu alquran leeralul ko mu ne ma loolu aaye ja dañ koo folli ndax aaye ja maanaam dañuy def nasqul tilaawa wa baqiyal hukum maanaam léegi nag man fan yële li ci gën a reelu moom mooy laay ji ñu wax ne moom moo ko folli moom mooy ne xaw ma nuñ koy waxee wa shaykhatu wa shaykhu iza zaniya farjumuhuma battatan bu fekkee ne ku mag mu jigéen wala mag mu góor mu njaaloo nañ leen dóor ñoom ñaar ñëpp ba ñu faatu maanaam kalima bi ñu utilise jëfandikoo foofu sax benn mag mën ngaa nekk mag nekk célibataire diiran ba nga juddoo ba ni nga nekkee mag mosoo am jabar tax wa seyxu la wax ak wa seyxatu wa seyxu bu ñu waxoon sax wal muhsana wal muhsin mu xawate ne waaye man kalima yi jëfandikoo kalima yooyu dafa doyul pour tegtal ne laay ji nangam man loolu mooy sama position bu leer nañ wax dëgg yàlla mooy sama ngëm-ngëm ne ku ko def dañ laa war a mais nag ba tey atte bu leer nañ bu la ci nit mën a jox ni ci alquran kanaa ci sunna lañ lay wax ne lii yonent bi def na ko wala saaba yi def nañu ko nangam ak nangam lu tax ndax boo gisee ma dugal laay ji fii yàlla di traité ci mbirum njaalo dam na ba ci xaste sax traité na ko boo xasee nit ki ne dafa njaalo wala dafa nam nangam
na ngeen indi ay seede yoo xam ne yu ko mat la muy arbaatu shuhud bi arbaati shuhada bu fekkee ne indiwuñ ko lu ñu leen def fajliduhum samanina jalda dóor leen juróom-ñetti fukki yar wala la même xaste nga xam ne moo gën a ndaw sax alquran traité na ko ci laay ju leer nañ ñu war a dóor kooku ki njaaloo mu traité ko ci laay ju leer nañ ñu dem ba ci maanaam mbirum koo xam ne da muhsin la ñu ne kii laayaam ja dañ koo folli wa baqiyal xukum beneen bi ci topp ñu indi ay kalima yoo xam ne moom mooy kalimatu wa sayqatu wa shaykhu iza zuniya farjumuhuma battat maanaam baat biñ jëfandikoo man daal affaire si ba léegi daal danaa laaj ay preuve ñu indil ma ci preuve atte bii naka la ñu war a mën a beneen bi ci topp mooy laaj ji même buñ ko follee ana kan moo joxe ndigal ñu folli ko loolu tamit lu ñuy laajte la ku joxe ndigal ba ñu folli laaye ji nga xam ne ci alquran la nekk ñu ne dañ ko folli wa baqiyal hukum loolu tamit borom xam-xam yi war nañ cee leeral ñun ñi xam kan moo joxe ndigal ba ñu mën a jël aaya ju folli ko ba pare di appliquer àtte bi loolu tamit beneen question la ci biir question yi ay question yu may lancé la nii ku ko mën a répondre rek bisimilah tafadal ñu ngi lay wax bisimilah loolu daal war nañ ci man daal àtte bii war nañ ko seetaat borom xam-xam yi war nañ ñi ñëw xoolaat ko baax waaw loolu yëpp Oustaz Babacar xam naa maa ngi jégalu na ci ñàkk gi ma la ñàkk a tudd ñu ngi nuyu waa Passe au Destin yëpp xam naa ne jëloon nga kose woon nga sama audio ma waroon ci wax mais damaa xawoon jàpp waaye de question yi muy posé mooy question yi lan moo tax li ñu tuddee njaaloo yàlla traité ko ci laaya ju leer nañ ñu war a jël kooku dóor ko ki nga xam ne dafa sangewu waaw ki nga xam ne sangewul ma sange na bu njaaloo ñu war koo jàpp rey te laaya jooju ñëwul ci alquran beneen bi ci gën a xorom ñu ne dañ koo folli indi beneen aaya ñëw ne laaya jooju moom moo fi nekkoon te laaya jooju mën a valable ba nit koo xam ne sax mën nga juddu ba faatu doo am jabar nekk mag ba jaaw daf lépp doo am jabar doo am dara ñu ne waseekatu beneen bi ci topp moom mooy ne ana kan moo joxe ndigal li muy ay question yu muy posé daal ci groupe bi ñëpp ku ko ci mën a tontu rek nga ñëw tontu ko ci ndax lii moom Cheikh Mbacke Sakho wax na ko waaye lu jar a seetlu la man ñeent rakk laay julli ànduma ak mu ci mën mais laaya ji moom war nañ koo xoolaat ak atte bii waaw yooyu yëpp ñu yoo xam ne julee ko nag léeg-léeg ngir ñu naan muhsin baatu muhsin ñu koy layal day ñëw nga dégg ñu wax ne baatu muhsin ñëw ne fi tekkiwul ku am jabar tekkiwul ku ñu sangewu ndax fii nit ki mosul am jëkkër mosul am nangam yooyu yëpp maanaam daal mbir yi daal xaw na xoromul lool ate bi daal li ci lënt moom bëri na waaw li ci lënt bëri na lool waaw bëri na de. waaw kay asalaamaaleykum maa ngi nuyu ñëpp di sant ñëpp di baalu ñëpp ak te di leen baal ak tey ñaan yàlla mu boole ñu jéggal macha allah sant yàlla. maa ngi déglu message yi ñi ma transféré ci kii di réagir ci laaj bi nga xam ne moom laa laajoon démb wax dëgg yàlla macha allah te kii sax nekk koo xam ne macha allah ku honnête la intellectuellement parce que dëgg-dëgg maanaam mooy li may wax rek maanaam diine ñun de wax dëgg yàlla li ñu ci ñor mooy dëgg rek a ñu ci ñor te muy dëggug yàlla ji li ñuy wax lépp nag. maanaam ku ko déglu rek te bàyyi ko xel da ngay xam ne kii wax moom waxul ngir bëgg a attaquer ay nit waxul ngir nàngam day wax ngir bëgg a bàyyiloo xel nit ñi li yàlla seen borom waxal boppam te it wax dëgg yàlla lépp lu mu wax day indi preuve day indi référence bi joxe ko na kenn ku ci ne na dem vérifier nga xam ne kon moom ñëwul ngir mu mel ni day wujje ak ay kuréel wala nangam man yàlla dogal na loolu intéressé wu man li ma ñor rek mooy dëggug yàlla ji moo tax ba lépp lu ñuy wax it dañuy indi preuve bi teg ko ci table ji ngir kenn ku ci ne mën a dem vérifier ko boppam xam ne ah kii kat li mu wax fii rek la tegu dëgg-dëgg macha allah ñun foofu rek lañ nekk. déglu naa ki nga xam ne nag moom moo wax ci audio bi te kenn ni mu ko waxee
maanaam borom xam-xam boobu it su ñëwoon seen borom xam-xam boobu wax dëgg yàlla su ñëwoon it lii ma laaj nii xam na ne mënu caa wax dara lu leer ndax wax dëgg yàlla nii ma déggee nii sax kii wax nii waxee ko ak keroog ka nga xam ne jot nañoo échanger ay wax keroog foofu ci samedi bi noonu ñu waxee man ci man damay gis ne lii kat lu dal xel la ça veut dire que nit ñi ñoom seen bopp ñu ngi commencé di bàyyi xel di conscient ci yenn mbiri ak di ko bàyyi xel te kii ma dégg sax ni mu waxee nee na moom ba muy nekk ca daara ja sax la ko laajoon ka nga xam ne moo doon jàngale loola te lum ci mën a doon it ci lu ñuy wax maanaam mbir la yoo xam ne kenn ku ci ne soo ci bàyyilee xel sa bopp yow yaa koy gisal sa bopp ndax nekkul ay mbir yu sori xam nga mbiru njaaloo kem ni ko kii waxee ba dugal aaya yi dafa nekk mbir mu leer naññ ci alxuraan li ci yàlla jàngale téeméeri yar la ca wax su condition yi nga xam ne sax mooy tax mu mën a am su amee su condition yooyu amee te njaaloo ci boppam yàlla da koo définir ci biir alxuraan maanaam kan mooy ki jéggi dayo ci mbir yooya yàlla bi muy wax ku dem ci suuratu muuminuun da nga ko ca fekk ba tey ku dem ci suuratu li ñuy wax suuratu maarij da nga ko ca fekk muy saala saailun yàlla wax ne walladina hum li furujihim xaafizuun illa ala azwajihim aw ma malakat aymanuhum fa innahum gayru malumin fa man ibtaga wara dhalika fa ulaika humul aadun yàlla bi muy wax ci ñi nga xam ne dañoo gëm di wane seeni melo dafa wax ne ñi gëm bokk na ci seeni melo dañuy doon ñoo xam ne ñoom dañuy sàmm seeni pëy lu dul ci seeni soxna wala seeni jaam mu ne ku def loola nee na kooku kenn du ko yedd waaye nag ku sàkku lu nekk ci ginnaaw loola mooy lu nekk ci ginnaaw sa soxna ak sab jaam suñ borom mu ne ñi def loola mu ne ñooñu ñooy ñi jéggi dayoo ndax man damay wax ne njaaloo li tax sax nit di ci am soxla mooy jafeel gi ñu jafeel sëy te yàlla yombal ko jafeel gi ñu jafeel sëy te yàlla yombal ko loolu mooy tax ba sax nit ñi di am soxla ci njaalo waaye la yàlla jàngale ci sëy suñ ca yemoon konoon njaalo borom moom xel du ca am soxla wala boo ku wér nit ku wér normal du ca am soxla ndax yàlla moom kenn ni ma koy waxee dafa yombal sëy jafeel fase seen téere yi nag ñoom ñu ñëw jafeel sëy yombal fase nga xam ne yàlla la mu jàngale ñoom safaan bi la ñu jàngale yàlla dafa yombal sëy jafeel fase seen téere yi jafeel sëy yombal fase loolu nag mooy jafe-jafe bi moo tax sax nit ñi di am soxla ci ay njaaloog nàngam te lu mat a bàyyi xel atte bii nii li tax lu mel ni gars yi jàngale ci loolu ñuy wax rajmu li tax ñu jàngale ko mooy ginnaaw bi fi yonent bi bàyyi ko bëri na loo xam ne fi mu toll nii nit ñi ñoo ngi ko gëm jàppee ko islam gars yi ñoo ngi ko royee ci li ñuy tuddee judéo chrétien yi ci lañ ko royee bokk na ci tàqale gi nga xam ne moom la ñu tàqale njaalo ak loolu ñuy wax sangewu tàqale googu ñu koy tàqale mooy li ñuy wax fornication ak adultère tàqale googu ñu koy tàqale ñoo ngi ko jëlee ci judéo chrétiens yi mais jëlee wuñ ko ci alquran su ma waxee judéo chrétiens yi nag mooy ñi nga xam ne dañuy tuddee judaïsme dañ koy tuddoo parce que wax ko ni ñu wax ma yonti yàlla Moussa jàngalewul li ñuy wax judaïsme kii ñu tudda Isa jàngalewul li ñuy wax christianisme maanaam baatu chrétien ñoo ngi ko njëkk a dégg soo demee ci histoire dañuy wax ne ñoo ngi ko njëkk a déggee Anatolie mi foofu ci actuelle Turquie fa la njëkk a déggee baatu chrétien te nekkul sax ñi gëmoon Isa ñoo ko tuddee seen bopp waaye ñi nga xam ne gëmuñ woon Isa ñoom ñoo daan tuddee ñi gëm Isa chrétien nga xam ne foofu lañ njëkk a déggee ci histoire soo demee ci histoire loolu la ñuy wax foofu lañ njëkk a déggee baatu chrétien dafa bëri nag ñoom ginnaaw gi ay mbir yoo xam ne dañ koo dugal ci seeni pas-pas gars yi nag biñ ñëwee ñoom it ginnaaw yonent bi bëri na ci loo xam ne ci ñooñu lañ ko doon royee tàqale gi ñu tàqale fornication ak adultère mooy li ñuy wax njaalo ak sangew foofu la loolu ci loolu la bokk te weesu na loolu soo xoolee rek mbiru calendrier comme calendrier bi ñuy wax hijriya soo xoolee ci roy googu ñuy roy ñooña maam nga xam ne ci lañ ko taxawal
ndax yonent bi mu fi bàyyi ko calendrier boobu amul, ginnaaw gi lañ ko créé te biñ koy créé ñoo ngi ko royee ci comme lu mel ni chrétiens yi niñ créé ab calendrier ginnaaw bi fi Isa bàyyi ko lu yàgg, créé benn calendrier natt ko ci li nga xam ne moom la ñuy wax juddu ko Isa, li ñuy wax nativité, donte sax loolu ak la ca aju ci ay incohérence ma natt ca li nga comme li ñuy wax nativité, ñu ne ci la ñuy natt calendrier boo xam ne boobu mooy l'an 1 nga xam ne calendrier boobu moom la ñuy wax ne fi mu toll nii moo yegg ci 2022 ans nga xam ne dëgg-dëgg mbir yi macha allah noonu la demee. calendrier boobu moom moo yegg ci 2022 ans gars yi tamit bi fi yonent yu bàyyeekoo tamit ñoom it ci roy gi ñuy roy ñooña ñoom ci lañ créé benn calendrier ne dañ koy natt ci gàddaay gi muy calendrier bi nga xam ne moom la ñuy tuddee calendrier hijriya nga xam ne weer wi weesu rek yéen a ngi dégg nit ñi di wax naan mooy comme li ñuy wax ma nouvel an musulman, alors que nouvel an bi damay wax ne nouvel an sunnite la nag nekkul nouvel an musulman nga xam ne dëgg-dëgg macha allah noonu la demee ndax islam jàngalewul loolu maam création la bu ñu créé maanaam sukkandiku ci loola. ba ci tamit ñoom feet yi nga xam ne dañ ko daan feete lu mel ne ay Pâques wala nangam ñoom it ñu maam calqué loolu tamit mooy yenn feet yi ngeen di gis li ñuy wax ci comme ay korité tabaski xeet yooyu soo xoolee ay feet la yoo xam ne ñoom ñoo ko créé ginnaaw gi comme ñële am nañ ay feet ñoom it ñu fexe ba am ay feet en réalité loolu noonu la demee. leneen li ci topp tamit bokk na ci comme noonu ma ko waxee ci wàllu calendrier ci wàllu àtte bi maanaam li aju ci comme lu mel ni njaalo ma tàqale gi ñuy tàqale maanaam njaalo ak sangewu ak it ci wàllu feet yi nga xam ne moom lañ am ba ci sax bisu àjjuma bii nga xam ne dañ ko sacraliser ñoo ngi ko royee ci ñoom comme ni nga xamee ne soo demee ci yahudi am na li ñuy wax shabbat comme nga xam ne li yàlla di wax as-sabt nga dem ci chrétiens yi ci li ñuy wax le premier concile de Nicée nga xam ne en 325 ñoom ci lañ institué dimanche comme jour du Seigneur nga xam ne ñoom ci lañ taxawal loolu. yonent bi tamit bi mu fi bàyyeekoo tamit gars yi fexe ba créer li ñuy wax maanaam bisu àjjuma nekk tamit ñoom seen bis boo xam ne bis bu ñuy sacraliser la mu nekk mu nekk comme nga xam ne dañ koo copier rek comme ni nga xam ne yahudi noonu lañ amee Shabbat. catholique yi ñoom it ñu institué en 325 ci li ñuy wax le premier concile de Nicée li nga xam ne moom la ñuy wax dimanche comme comme jour du Seigneur gars yi tamit ñoom it fexe ba tànn li ñuy wax àjjuma wax ci ay ngëneel yu rëy créé ko ca naan bis penc bis boobu lay tombeel nangam wax ci ay wax yu rëy te loolu yëpp lépp ci nit ñi xamuñ ko alors que foofu lañ ko royee te noonu la demee te soo demee ci alxuraan affaire u njaalo wax dëgg yàlla ko dem ci suratu Furqaan yàlla bi mu wax naan wallazina laa yad'uuna maa allahi ilahan axara wala yaqtuluuna annafsa allati harrama allahu illa bilhaq wala yaznuun wa man yafal zalika yalqa athama te loolu rek dafa doy sëkk wala yaznuun wa man yafal zalika yalqa athama nga xam ne ñett yooyu la yàlla tudd gaa yi nga xam ne dañuy woo ku dul yàlla ànd ak yàlla te duñu rey bakkan boo xam ne yàlla da koo araamal ci ñoom lu dul ci dëgg te duñu njaaloo su fekkoon ne am na lu gën a rëy njaalo boobu ci domaine boobu yàlla da koy tudd foofu comme li ñuy wax sangewu noonu su fekkoon ne loolu lu sax la konoon yàlla da koy tudd ci aay yi waaw ndax yàlla li mu tudd foofu mooy bokkaale yàlla ak keneen rey bakkan ci lu dul dëgg ak njaalo ñett yooyu la tudd su fekkoon am na lu gën a rëy njaalo ba tax ñu naan nit ki dañ ko war a rajmu ko doon lu mën a xew yàlla dana ko tudd foofu mu doon lu wér loo xam ne lu ku ne mën a xam la te damay wax ne àtte boobu wérul ci alxuraan da koo wéddi xam alxuraan ni muy jàngalee dafa jéggi dayo mooy comme wax yi may wax rek xam nga yàlla par exemple day jàngale ne comme maay fa ñoo xam benn waaye ñu xam dafay sax xam dama ne seen waa jooju ngeen tuddee borom xam-xam la sax muy wax alkitaabul mubiin mu naan loolu kii lawxul mahfuz la ma ne moom moo ngi yokk sax ci xar mi karaw gars yi maa farratnaa fil kitaab min shay'in fil kitaab min shay'in boobu moom lañ waxoon ne lawxul mahfuz la waaye léegi alkitaabul mubiin gi sax yóbbu nañ ko ca lawxul mahfuz sa ñaar yooyu ñuy wax yëpp benn wéru ci te dama koy wane li tax wérut ndax yàlla su waxee par exemple alkitaabul mubiin ñu ne lawxul mahfuz mais lawxul mahfuz leer na loolu ñun sax wax dëgg yàlla ñun amuluñu benn njëriñ parce que ñun foofu yëruñ ko ñun fii lañ nekk ci suuf gaa yi wax naa ne yër nañ ko yooyu ay nax la de ay maam kii lawxul mahfuz kenn liiru ko ay wax la rek yooyu ay nax la teguwul fenn
lawxul mahfuz moom sawaay loolu du pour ñun fa yàlla la ne waaw wa indahu ummul kitab noonu la ko yàlla tuddee ci alquran yamxu llahu ma yashaau wa yuthabbitu wa indahu ummul kitab wa innahu fi ummil kitaabi ladayna yàlla noonu lay waxee ci lawxul mahfuz yoo comme yoo xam naan comme lu mel ni wa ma min dabbatin fi l ardi illa ala allahi rizquha wa yaalamu mustaxarraha wa mustawdaaha kullun fi kitaabin mubin yàlla noonu la cay waxee waaye su waxee alkitab su ko waxee moom waxu ba nekk fële bi nekk fii lay wax parce que yàlla su waxee alkitaabul mubin nit ne non boobu du téere bi lawxul mahfuz may leen yéen xamu leen li yàlla di jàngale comme seetantalu leen alquran moo tax da ngeen mën a weddi waxu yàlla nu mu leen soobee te lu ngeen weddi ci waxu yàlla ñu indil leen li leen di wan ne loolu njuumte la li ngeen di wax parce que su ñu yàlla su waxee alkitaabul mubin ñu ne lawxul mahfuz la ñooy téere bi kon li ngeen bëgg a saxal mooy leerul may leen exemple bu ndaw laa leen jox yàlla su waxee alkitaabul mubin ngeen ne du téere bi ngeen ne téere bi leerul te téere bi li ko composé mooy ay aaya te soo demee ci alquran ay yoon yàlla wax na wa iza tutla alayhim ayatuna bayyinatin suñuy tari ci ñoom suñuy aaya yu leer yàlla dem ba ci alquran ca boppam ku dem ci suratu baqara aya 99 yàlla wax na wala xadd anzalna ilayka ayatin bayyinatin wa ma yakfuru biha illa alfasixun wàccee nañ mu jëm maa ci dëgg-dëgg wàccee nañ mu jëm ci yow ay aaya yu leer te mën a loolu ñenn duñ ko weddi lu dul faasix yi mii saay-saay ni ko nit ñi waxee saay-saay yi waaye li muy firi dëgg-dëgg mooy jalgatikat yi maanaam ñi nga xam ne ñoom ñoo weddi ne ay aaya yu leer la yàlla wàcce mooy jalgatikat yi mooy saay-saay yi ndax waa ji sax dem maa ngi dégg mu naan lii ak nifaaq laa ko jàppee te fekk ne dëgg-dëgg ab naafiq mooy kii weddi ne yàlla ay aaya yu leer la wàcce parce que yàlla nee na ñi koy weddi mooy faasixi te yàlla moo jàngale ci suuratu tawba ne innal munafiqina humul faasixuun naafiq yi ñooy faasixi kon képp ku wax ne yàlla wàcceewul ay aaya yu leer naafiq la te weddi na yàlla neen lii mu ne du loolu leneen la léegi nag su dee téere bi ay aaya yu leer ñoo ko composé ay aaya yu leer kay su composé ab téere boobu kon leer na mu doon lu leer ay aaya yu leer ñoo composé téere bi kon téere bu leer la ndax ay aaya yu leer ñoo ko composé mu jeex kon loolu moom lu leer la alkitaabul mubin su ko yàlla waxee ndax aaya ya ñoo leer yàlla tamit su waxee par exemple maa farratna fil kitaab min shay'in ñu ne loolu du téere bi lawxul mahfuz nangam may leen waaw mais yéen maa farratna fil kitaab min shay'in téere bi ak ginde la te yàlla lu mu waxoon mooy fa imma yaatiyannakum minni hudan wax na ko ñaari yoon ci maanaam ci sootu baqara ñoo na ci sootu taaha fa imma yaatiyannakum minni hudan fa man tabia hudaaya fala xawfun alayhim wala hum yaxzanun fa imma yaatiyannakum minni hudan fa man ittabaa hudaaya fala yadillu wala yashqa nga xam ne yooyu yëpp yàlla jàngale na ko boppam ci alquran léegi nag yàlla su waxee bàyyiwul dara ci téere bi kon da bàyyiwul dara ci ginde gi ñu ne déedéet am na lu mu bàyyi may leen waaw loolu kay mooy weddi yàlla ba tey ndax ci misaal bu yomb rek téere buñ bàyyi dara ndax mënees na caa leeral lépp soo waxee ñu ne déedéet may waaw léegi yàlla dane soo demee sootu naxli aya 89 wa nazzalna alayka ci biir aaya ba wa nazzalna alayka alkitaba tibyaanan li kulli shay'in wàccee nañ ci yow téere bi muy ab leeral ngir bépp mbir wàccee nañ ci yow téere bi muy ab leeral ngir bépp mbir léegi téere boo xam ne am na luñ ca bàyyee ndax mën naa doon ab leeral ngir bépp mbir may leen loolu mënul nekk téere boo xam ne dañ koo wàccee mu doon ab leeral ngir bépp mbir ndax mënees naa wax ne bàyyi nañ ca dara kon fi yàlla waxee maa farratna fil kitaabi min shay'in loolu aaya bii moo koy saxal moo tax may leen alquran dafa am nu mu tëddee soo weddeelee rek yàlla dana wax leneen feneen loo xam ne su yegsee rek doo xam noo koy def kon dëgg-dëgg macha allah mbir moom noonu la demee mais suñ dellu see ci li nga xam ne moom la ñuy wax ni ci wàllu àtte bi di njaaloo ak la ca aju li nga xam ne moom la yàlla jàngaleel boppam ci loolu yàlla moom njaalo la wax ca lam ca wax ci ay conditions yam teg ñooñu lañ leen di teg mooy téeméeri yar ñu ne déedéet maanaam ki nga xam ne dafa am borom kër ak ki am soxna ñoom suñu jëfee loola ñu ne ku am borom kër ak ki am soxna suñu jëfee loola ñoom dañ leen a war a rey li ñuy wax rajmu
may leen yéen loolu da ngeen am jafe-jafe bi ngeen am alquran moo leen koy indil ndax su ngeen demee ci alquran ngeen dem aaya 25 ci sourate Nisaa yi aaya 25 ci sourate Nisaa yi aaya boobu tàmbalee wa man lam yastati' minkum tawlan lii nag ñun defoon nañ ci vidéo depuis mars 2018 soo ca demee yàlla day wax ne maanaam jigéen ñi nga xam ne ay jaam lañu suñu jëfee loola jigéen ñi nga xam ne dañoo am borom kër te doon ay jaam suñu jëfee comme loolu ñuy wax njaalo yàlla ne fa alayhinna nisfu ma ala al muhsanaati min al azabi yàlla mu ne ñooñu dañ leen di teg xaajub li nga xam ne moom la ñuy teg jigéen ñi nga xam ne ay gor lañ ci duma ya nga xam ne duma ya ngeen di duma di téeméeri yar yi jigéen ñi nga xam ne ay jaam lañ suñu defee loola ñoom dañ leen di teg xaajub la nga xam ne moom la ñuy teg jigéen ñi nga xam ne ay gor lañ ma ne waaw léegi nag foofu la mbir mi nekk may leen rajmu xaajub rajmu moom amut ndax xaajub ray la rajmu moom ray la xaajub ray amut ndax nit ñi kenn ku ci ne ak la koy rey kenn ku ci ne ak degré de résistance bi nga xam ne moom ci boppam am na ko kon naka lañ mën a xamee xaajub ray loolu kenn mënu koo xam loolu teguwul fenn du àtte bu sax te may leen li ngeen di wax sax moo gën a garaaw nag xam nga kii dégg naa mu indi aaya ba ñuy wax naan aaya boobu lañ fi di moom lañ man suuxal nangam mais dafa am jafe-jafe bu am sax aaya boobu ñoom dañoo am texte bu ko dàq bi lay wan ne seen aaya boobu du aaya ba li lay wan ne aaya boobu ñuy wax su fekkoon ne amoon na du aaya ñoom ba ñuy wax ñoom ndax su ngeen demee ci seeni téere ci biir kutubu sitta yi dinaa leen après incha allah dinaa leen envoyé waale référence bi dañoo wax ne nday Aïcha xam naa moom yëpp nañ ko lool ci seeni wax moom dañuy wax ne ki ñuy wax nday Aïcha comme ñoom ni ñu koy wax maa nday Aïcha ki ñuy wax nday Aïcha dañoo wax ne moo nettali ne bi fi yenent bi bàyyi ko ba ñu nekk ci yittewoo maanaam di ko denc mu ne ab gàtt moo xam ab bëy wala lu mel noonu wala boog ak bëy moo dugg ci néegam lekk aaya bi nga xam ne ca lañ bindoon àtteeb rajmu boobu déedéet lekk maanaam fa nga xam ne ca lañ bindoon aaya bi nga xam ne moo indi rajmu ak nàmpal mag benn aaya lañ wax ne moo indi woon rajmu ak nàmpal mag loolu sax danaa ko indiwaale su ko defee nag gars yi nañ ci gars yi tamit bëgg naa ñu tontu ma ci nàmpal mag mooy soo demee seen téere yi xaw nañ ci yaatal mooy ci misaal góor goo xam ne magum jëmm la ak jigéen joo xam ne magum jëmm la te suñ koy wax nag dañ cay taxal ba tey li ñuy wax njabootu yonent bi ba tey góor goo xam ne magum jëmm la ak jigéen joo xam ne magum jëmm la ku jigéen ki su bëggee góor gi araam ci moom da koy nàmpal fukki yoon nàmpal ku soxlawul am soow fukki yoon nàmpal sax te it kay nàmpal du génne am soow xanaa ndax moom it amul doom ndax moom it daa bëgg kii araam ca moom ñu ne aaya bi nga xam ne moo doon jàngale rajmu ak nàmpal mag ab bëy moo dugg ca néegam lekk ko ci biñ nekkee di yittewoo denc yonent bi ginnaaw bi mu wàccee liggéey ma ne leen li leen wan ne maanaam li ngeen di wax dafa dangereux ci seen texte boobu rek li muy wane dafa bari ndax loolu weddi yàlla la ci boppam ndax bari na lu muy jàngale texte boobu wane na kon maanaam alquran dafa manqué ndax am na ab aaya boo xam ne ab bëy ko lekk day waaye ne alquran dafa manqué ndax am na aaya boo xam ne ab bëy ko lekk kon alquran manqué na kon li yàlla wax ne inna nahnu nazzalna zikra wa inna lahu la xaafizun kon loolu moom wérut ak lu mën a xew ndax seen xadis booba dàq na ko te seen xadis booba ba tey dàq na aaya bi kii tudd te ñoom ñu koy faral di tudd dañuy wax naa te ñuy wax ne aaya booba
moo jàngale li ñuy wax rajmu waaye dañ koo man suuxal may leen yéen aaya boobu naka ngeen ko mën a xamee yéen aaya bi da ngeen a wax ne ab bëy ko lekk su dee kay ab bëy ko lekk moo tax ba nekkatu fi su ngeen ko mokkalee ba mën koo tari kon kay waroon ngeen koo bindaat dugalaat ko ci téere bi segam yéen a ngi koy mokkal ba di ko tari waroon ngeen koo bindaat dugalaat ko ci téere bi te seen aaya boobu mënta doon sax aaya ba ndax yéen seen xadis bi daa wax ne aaya boobu da doon jàngal rajmu ak nàmpal mag te yéen seen aaya bi moom mbiru rajmu rek lay wax te kem ni kii wax ci audio yi nam ca waxee moom ay mag lay wax mag ça veut dire que comme ni mel ne ay màggat te kem ni ko waa ji waxee mooy lu am solo màggat mën naa doon célibataire bi màggat dana doon célibataire bi ñaata màggat ñoo fi doon célibataire ñaata mag ñoo fi doon célibataire loolu kenn xamul lu mu toll ni kon ngeen gis incohérence yi ak xeetu weddi yàlla ca la mu wax ci alquran ji sàmm gam koy sàmm ñu saxal ci seeni téere ne téere bi dafa manqué ndax am na ca aaya boo xam ne ab bëy ko lekk bokk tak sax yéen ñuy wax ci seen téere mais juste rek aaya bi te ñu ne aaya bi da doon jàngale li ñuy wax rajmu ak nàmpal mag ñu bari mosuñoo dégg loola xëy nag ñii di xool ci téere dinañ ko gis waa kan ngeen gis muy pratiquer loolu sax te pourtant ñoom kat ñoo ngi rey ay nit di leen rajmu waa lan moo tax ba jigéen ñi ñoom it suñ bëggee kenn araam ci ñoom duñ ko nàmpal fukki yoon ak it kan fii ci Sénégal ci luñ xam ñan ñoo fiy pratiquer loolu su fekkee ne ci seen pas-pas la bokk ñan ñoo ko fiy pratiquer mu nekk ay question yu bare yoo xam ne maa li may wax li ñuy dugal ci diine ji te bokk ci lum ci mën a doon lu ne soo ko bàyyee xel rek incohérence yi noonu lay demee te du jeex te incha allah su audio bi ma tey ma joxe référence hadis booba danaa ci teg beneen laaj boo xam ne ba tey day jëm ci àtte yoo xam ne maanaam danañ koy teg ay nit benn ci àtte yi rek danaa ci indiwaat beneen laajte ko ma xool ndax seen borom xam-xam bi wala ñi keneen dana ma ca mën a tontu segam gëm nañ ne diine ji du téereb yàlla képp moo koy jàngale diine islam gëm nañ ne du téereb yàlla képp moo koy jàngale am na leneen loo xam ne da koy jàngale léegi nag te moom nee na mën naa dellu ci téere bi kese te du ko génn léegi su ma paree danaa indiwaat beneen laaj boo xam ne la may laaj ca téere ba laay sukkandiku moom mu ñëw tontu ma wala ku ma mën a tontu rek sukkandiku ci téere bi ci laaj boobu nga xam ne danaa ko laaj kon wax dëgg yàlla macha allah sant yàlla maa ngi nuyu ñëpp di sant ñëpp di baalu ñëpp àq te di leen baalu àq tey ñaan yàlla mu boole ñu jéggal jërë ngeen jëf wasalaamaaleykum. asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. waa sëñ Ali Sakho ñu ngi lay ziyaara di ziyaara mbokk yëpp di jaajëfal ñëpp di ñaanal ñëpp jàmm waa sëñ Ali yaakaar naa rajum moom soo ko dee wër xam nga boroom xam-xam yi liñ ci wax fan nga ko mën a gisee ji nag wax dëggun yàlla yaakaar naa ne boroom xam-xam yi ay comme ni nga amee xilaaf ci yenn masala yu bari noonu nga amee xilaaf ci ñoom ci rajmu ñenn ñu wax la ne fii lañ ko kii ñenn ñi ne waxaat la ci leneen ñenn ñi d'accord ci ñenn ñi d'accorduñ ci loolu moom lu leer la kooku du kon du li nga ciy xëcc nii nag moo ñu xaw a jaaxal li nga ciy xëcc nii di ci jàppale xuraan yu nii te pourtant xuraan yu nii am na côté boo xam ne sëñ Ali xam nga ne ñoom amuñu ci lay te pourtant songoo leen ci pourquoi parce que te lii yow xam nga ne même ci yow waa sunna dañ ci am ay xilaaf am na ci comme ni mu amee ci yeneen su la kan loo gisul rek la xam nga mbokk mi wax na la ko ci takk boole jigéen ak doomu maanaam boole jigéen ak bàjjanam takk leen wala boole jigéen ak tantaam takk leen xam nga loolu doo ko gis ci alxuraan foo koy xaraamal kon su fekkee ne loolu am na xam nga yooyu ay détails la yoo xam ne njàngale yonent bi dafa am il faut que nag ñu nangu njàngale yonent bi li nga xam ne xilaaf la soo demee ci borom xam-xam yi leeral nañ ko yaakaar naa yow waroo ñàkk foo xamee ji parce que yaakaar naa ni ñàkkul ne gis nga foo xam ne wax nañ leneen
ñi wax rajmu am na ñeneen ñoo gis ci biir kii yoo xam ne neewuñ nee nañ rajmu amul wala dañoon na dindi woon nañ ko même su fekkee ne am na kuñ ko mës a def après dindi woon nañ ko arrêté woon nañ ko ba aaya sàngam wàccee loolu gis nga ko même ñi maintenir rajmu am na ñeneen ñu ko maintenir am na ñeneen ñoo xam ne dañ ko dàq ci kii bi nga wax ne ci nga nekk kon foo bëggee xam nga fooy dem pour xam lan lañ ci wax yaakaar naa ne niñ ci insister nii xëy na am na loo ci bëgg a tabax wala am na looy jàppale waaye daal xam naa ni loo mënti jàppale itam da nga fa gis loo xam ne sëñ Ali donc amul lay te tu insister woo ci nii loolu daal moo ñu ciy jaaxal ñu ngi lay ziyaara bu baax salaamaaleykum wa rahmatullah. Seydi Aboubacar noo ngi lay ziyaara non man ànd naa ci bu baax mais dafa am masala boo xam ne man naka jëkk dafa mos a masala mi naka jëkk dafa mos a nekk sama problème waxuma di leen jàppale mais masala mi moom avant ma ci wax nekkoon fii may dégg Cheikh Mbacke di ci wax yàgg naa ci wax man waaw ba oustaz Mame Gor sa yaakaar naa mos nañ ci débat benn jour ma koy laaj na ko loolu moom fan la ko teg yal na yàlla génne ko ci xat-xat yi noonu amul. waaw kay asalaamaaleykum maa ngi déglu audio yi léegi nii xam naa bi ci kaw nag ki ciy wax mel na nii mooy ki nga xam ne moom lañ doon échanger keroog ci samedi bi macha allah xam naa ne yow moom est-ce que gars yi jëluñ la ci suuf sax yow mi doon échanger keroog parce que wax dégg nga ne kooku sant Sakho mel na nii day am ñu muy jàppale wala nangam c'est que nag damay gis ne problème bi sax dëgg-dëgg foofu la nekk daal maanaam. man kooku xaw ma ko sax de Ali Sakho boobu xaw ma ko de xaw ma ñan lay jàppale mbaa da ngeen a jàppale dañoo bokk xaw ma sax Ali Sakho boobu de Ali Sakho de comme nee na moom depuis bi mu nekkee daara ja depuis booba nee na ci la doon laaj loolu ka ko doon jàngal kon loolu moom yàgg na nekk jafe-jafe ca moom te it wax dëgg yàlla nag comme ni ma déggee kii waxee ko di wax ne am na loo xam ne soo ko bëggee xool xam nga foo koy xoolee ndax lii moom nekk jekk am na ñu ko d'accord am na ñu ko d'accordul xëy na mos nañ ko ñuy wax ne daan nañ ko def wala waaye ginnaaw gi dañ koo bàyyi def gi moom xam naa ne di jamono yonent bi moom ndax yonent bi moom mënul def lu yàlla jàngalewul waaye yow mi nga xam ne yaay wax ak moom nag dama dégg nga am la wax nga ne gars yi am na ci loo xam ne amuñ ca lay man luñ amul lay dama koo xamagut yaakaar naa wax naa ko fi démb wax naa ko fi bërki démb ñun luñ amul lay ci diine yàlla loolu amut luñ amul lay amut lu tax ma ne lu ñu amul lay amut lu yomb la ñun diine lu ñu waay wax su dee lu yàlla jàngale la dañ naan la lii la yàlla jàngale soo ci tegee lu yàlla jàngalewu dañ naan la lii yàlla jàngalewu ko kon wérut kon ñun moom lépp am nañ ci lay de li yàlla jàngale dañ lay indil référence bi jox la lu yàlla jàngalewut dañ naan la wérut ndax yàlla wàcceewu ndax yàlla jàngalewu ko ñun moom lépp am nañ ci lay lépp am nañ ci lay li yàlla jàngale dañuy indi référence lu yàlla jàngalewut ñu ne la wérut ndax amul référence loolu kese la kon ñun yàlla dogal na ñun moom leen lu mu ci mën a doon lu ne nag nu mu tudd am nañ ca lay ndax lay yi loolu la li yàlla jàngale ñu indi preuve bi parce que suñu yoon neewu ci ñun diine moomuñ ko moomaa nuñ ko diine ji diine yàlla la li ñu war mooy topp li ñu yàlla topploo te yem ca foofu lañ nekk léegi nag leneen li nga xam ne nag moom laa dégg ci wax ji bu mel ni day waxee comme si mbir mi fóotum biir néeg la loolu nag foofu la problème bi nekk mooy li may wax rek souvent problème bi am ci mbiru bokk ci kuréel loolu danger la parce que day dem ba nit ki dootul am benn liberté bi même su demoon sax ba gis loo xam ne jaaduwul maanaam ca la mu gëm su sañoon sax loolu du génn day bëgg rek mu nekk fóotum biir néeg ki nga xam ne yàlla defal na ko ndimbal mu dem ba ci téere yi gis ko ñu ne kooku loolu wërsëgam la comme li ñuy wax ne yenn li wërsëgu jàngkat la ki nga xamee nag demul ba gis ko moom loolu moom su boobaa mën na koo bañ a lijjanti ndax du ko xam te man dama gis ne nit ki su fekkee ne da nga objectif wala fekkee ne yow yàlla rek la ñor soo nekkee ci dara nga gis ne lii am na ay incohérence wala lii am na ay contradiction ak alquran gi nga xam ne moom la yàlla wàcceel boppam au moins nga am courage wane ne lii nii wérul parce que bokkut ak li yàlla wax mais su fekkee ne par exemple ay nit ñooy ñëw naan ñii wéral nañ ko ñii wéraluñ ko ci diine joo xam ne yàllaa ko moom nit ki nag dem ba xamal loolu boppam ba pare bëgg a des ca loola kooku nag su boobaa wax dëgg yàlla lay lor moom moo ko teg boppam parce que xam na ne lii saxul ndax bokkut ak li yàlla jàngale
ñoom ca lañ gëm ca boppam soo demee ci soo demee sa biir dañ caa wuute ñii nangu nañ ko ñii nanguwuñ ko léegi nag nit nag moom ci boppam moo war a amal boppam maam idée ci loolu ni muy amee idée ci loolu na dem xooli maanaam lii nii soo leen bëggee xam damay xam maanaam diine ku ci bëgg a départager ay nit da ngay dem nga xool ci alxuraan soo demee nga xool ci alxuraan nga xool lan la yàlla saxal li yàlla saxal nga xam ne loolu mooy li wér li yàlla saxalut nga xam ne loolu wérut mais diine junniy nit suñ taxawoon saxal benn mbir lu yàlla saxalut it loolu wérut junniy nit suñ taxawoon dàq lu yàlla saxal la yàlla saxal mooy dëgg ñoom la ñuy dàq taxawut fenn te lii man pour man c'est trop terre à terre lii dafa terre à terre de trop lii dafa terre à terre de trop ndax diine joo xam ne yàllaa ko moom kon kay yàlla moo ci mën a saxal dara ay nit ñoo xam ne seen yoon newu ca ba ñuy juddu fekk ne diine ji mat na bu yàgg ñu ñëw taxaw kii naan waaw man lii nangam laa ko gisee kii naan man nangam laa ko gisee kii ne déet du noonu ndax soo demee ci barab sàngam diw nee na nangam loolu mooy la loolu waxtaan wu dul jeex la waxtaan woo xam ne la su ko nit tàmbalee mën ngeen cee sax ba keroog àdduna tukki waxtaan wu du jeex diine daa gën a yomb loolu diine dafa gën a leer loolu diine lu leer la te yomb lii la yàlla wax fii la ko wax demal vérifier ko nga gisal ko sa bopp soo ko gisalee topp soo toppul yow la ba tey soo toppee yow la sa digganteeg sa borom soo toppul yow la sa digganteeg sa borom mais mbir moo xam ne dañ ciy waxee noo xam ne comme si footu biir néeg la déet yow gars yi même su fekkee ne sax la ñuy wax nanga indi nañ preuve yi nangam yow waroo leen caa jàppale nangam mu mel ni ay affaire clan la wala affaire rivalité wala nangam loolu moom wax dëgg yàlla man de personnellement man moom ay mbiru rivalité clan ak nangam loolu sama yitte man daal sama yitte xam nga lan la lii la yàlla wax fii la ko wax adduna yëpp suñu waxoon adduna bi yëpp man de personnellement adduna bi yëpp suñu waxoon ne lii mooy dëgg te lañu wax ne mooy dëgg mu nekk lu yàlla jàngalewut man damay ñëw taxaw ne loolu du dëgg man kenn képp nag ma wéet caa ñàkk caa wéet moo yem ci man ndax man li ma gëm te di ko dund mooy man ragaluma wuuteeg nit ñi man li may ragal mooy wuuteeg yàlla sama borom man loolu laa gëm man li ma gëm man mu sax ci man te ma koy dund mooy ragaluma wuuteeg nit ñi li may ragal mooy wuuteeg yàlla sama borom benn ragal googu laa am aw ma ci beneen nit ñi ñu ngi ci lii ñu ngi ci la yow ñoo xam ne binduñ la moomuñ la wërsëgaluñ la duñ la rey duñ la laajte kii tudd waaye duñ la àtte ëllëg ñooñu ñoom wax dëgg yàlla seeni mbir wala seeni wax loolu daanaka moog waxu ñëpp a yem mooy li ma daan faral di wax bu njëkk ba suñ ne diw nee na ma leen diw mu mën a doon ak man kooku ay waxam ak man mii samay wax ak waxu waaja nekk fële ñoo bokk yem ci diine ji suñu yoon newu ci diine yàllaa ko moom yàlla ma moom diine ji moo ñu bind moo ñu sàkk moo ñu fi indi lam ñu wax loolu la ñuy toppaloo lam ñu wax loolu la ñu war a topp luñ su nit jugee fee ñoo naan waaw non c'est que c'est-à-dire ñoo ko sa waay sa c'est que c'est-à-dire téye ko pour sa bopp ñun ak yow ñoo bokk yem fii ki la fi indi moo ñu fi indi lim ñu sant la sant kon doxal lim la doxloo doxal ci lim la doxloo ñun ñu dox ci lim ñu doxloo mbir yi foofu la yem macha allah jërë ngeen jëf asalaamaaleykum. sëñ Abdoulaye Boy maa ngi lay jaay mbaa ngi jàmm loo ci mën a dégg daal sa waay day ne waat de loo ci mën a dégg daal affaire yi moom day na waar lool parce que xaddis yi bëri na bëri boo xam ne ba pare nit ki dafa am ne kuréel maanaam benn kuréel gi am na ñoo xam ne bu ñu axee xaddis boo xoolee fii ci siyaay seen débat bi ñu leen débat fii nga xam ne ni Abdallah xaw ma kan la woon nekk nañ fi lu mat presque 10 jours wala lu ko ëpp yoo xam ne ni ci ay xaddis lañu débat xaddis boo teg ne wér na kii dëkk na ne wér loolu fa la nga liggéeytee ay addis bi wér na kii dëkk ne wérul kii ne wér na kii dëkk ne wérul en tout cas daal dana waar lool yaay moom neexal lijjanti lay du neexal lijjanti waaw salaamaaleykum Fass ODC ñu ngi leen di ziare bàyyi nañ ci jàmm Cheikh Mbacke sax nag moom moo nga ñëw ci groupe bi rek presque xam naa ne ñëwoo waaye sori woo ñëw moom non xam naa ne ñëw ci groupe bi mais sori woo moom ñëw bi kon audio bu dem moom dikk beneen dikk waaye mais ay raj moom war naa leer di raj ay boobu moom war naa leer nañ
ndax rey moom wax dëgg yàlla daa nekk loo xam ne nii moom daa war a leer waaw ñu ngi jaar ñëpp de mais Cheikh Mbacke sax mën na ñëw rek même bu doon benn fan moom parce que lii moom xam naa ne ñëw ci groupe bi mais soriwul groupe bi moom. ok asalaamaaleykum macha allah maa ngi nuyu ñëpp di sant ñëpp borom audio bi maa ngi lay nuyu macha allah sant yàlla déglu naa sa kàddu yi am na solo maa ngi dégg beneen audio bi ngay wax ci affaire xadis moom lu ma ci wax rek moom waxtaan wu dul jeex la xam nga diw nee na moom te diw mooy wéral te diw mooy dàq kenn ku ci ne li la arrangé nga ko sax lu la arrangé ngay saxal lu la arrangé wul da nga koy dàq. mbir yi nag su nekkee ci mbiru arrangement déggoo du mos a am na kii day wax yi texte bi ñëw na arrangé na ko mu ne dëgg la keneen ñëw texte bi arrangé wu ko mu ne du dëgg loolu la rek de wala bëri na texte yu ñu daan wax démb bu njëkk ba ne wéroon na léegi nee nañ wérut bëri na ñu waxoon ne wérut bu njëkk ba léegi nee nañ wér na léegi loolu nit ku ko bëgg a topp da ngay am jafe-jafe rek waaw ndax soo demee ci alxuraan pourtant yàlla misaal na loolu de. yaakaar naa aaya 29 la ci yaakaar naa aaya 27 wala 29 ci sootu Zumar yu wax naan daraba allahu masalan rajulan fihi shurakaa'u mutashaakisun wa rajulan salaman li rajulin mu teg ci ne hal yastawiyaani masalan alhamdulillahi bal aktharuhum laa ya'lamuun dëgg-dëgg macha allah noonu la demee. maanaam nit koo xam ne dafa am benn digaale kese ak nit ku am ay digaale yu bari ñaar ñooñu duñu mës a yem gis nga loolu di yàlla di jàngale foofa mooy misaalu ki topp yàlla képp ak ki topp ñeneen maanaam ki topp yàlla képp ak koo xam ne moom ñu baree bari la topp da ngay ñëw ñu ne la diw de nee na lii diw ñëw na la waa diwit nee na nàngam keneen ñëwaat na la diwit nee na nàngam te diw yooyu yow mi ngi koy wax sañoo cee weddi kenn yow ndax jàpp nga ne ñooñu moom seen wax moom ku ko weddi moom da ngay alku moom te pourtant diw yooyu ñoom seeni wax ñoom dañuy weddi waxu kenn ki di yàlla nga xam ne da ngay gis ne gars yi li gën a doy waar am na ay jamono 2017 daan naa ko wax yenn gars yi nekk ci yenn kuréel may leen yéen weddi ab aaya alquran moo leen gën a yomb weddi ab xadis weddi ab aaya alquran moo leen gën a yomb weddi ab xadis waaye da ngay gis ne gars yi nekk ci kuréel yi ñoom it problème boobu la ñuy am da ngay gis ne weddi waxu yàlla moo leen gën a yomb fuuf weddi wax yi nekk ci seen téere yi te mbir mi choix bu yomb la lenn rek moo am gëm yàlla weddi ñële wala gëm ñële weddi yàlla choix boobu rek moo am gëm yàlla wala gëm waxu yàlla weddi wax yee ndax day waroog waxu yàlla wala gëm wax yële weddi waxu yàlla te loolu yaakaar naa borom xel su taxawee ci diggante choix bu mel noonu war a tànn ak tànnam du jafe ndax ñële ñun ak ñoom ak ku mën a doon ci kaw suuf ñoo bokk li ñu fi indi seen kàddu ak suñu kàddu ak kàddu keneen ku mën a doon moo bokk yem ci diine ji du ci dara yàlla du la laaj ñun lan lañ waxoon lan lañ gisoon nan lañ déggee woon lan lañ jàngale woon lan lañ bindoon loolu yëpp yàlla du la ko laaj yàlla moom ay waxam képp la lay laaj soo demee ci alquran ci suratu zuhruf mi surat 43 nga dem ci aaya 43 44 yaay fekk suñ borom di wax ne fastamsik billadi uxiya ilayka innaka ala siratin mustaqimin wa innahu la zikrun laka wa li xawmika wa sawfa tusalun yàlla moom ab téeréem képp la ñuy laaj ëllëg duñu laaj lan la Buxaari waxoon lan la Muslim waxoon wala imam Shafihi waxoon wala boog lan la imam Malik waxoon lan la maanaam kii nam tuddati kii ci saxaaba yi lan lañ waxoon yooyu yëpp yàlla duñu ko laaj imam diw lan la waxoon sëñ diw lu mu waxoon borom xam-xam diw kii borom xam-xam diw
xam-xam bu mu ci mën a doon maa lan la waxoon yooyu yëpp yàlla duñu ko laaj ëllëg lim ñuy laaj mooy moom li mu wax. waaye léegi lu mel nii nit ki su ko xamee est-ce que jar na muy perte temps am ci loolu nit ki lu ñu dul laaj ëllëg est-ce que jar na nga ciy sonn jaru ko waaw te li nga wax noonu ne loolu war na leer mais aaya rajmu moom li leer te wóor mooy rajmu du diine képp kuñ ci rey tooñ nañu képp kuñ ci rey ku ne dañ koo tooñ damay wax ne rajmu ci boppam xeetu reyin woowu ku am xel sa soo ko gisee yow mën nga xam ne lii du njàngaleem yàlla soo ko gisee mën nga xam ne lii du njàngaleem yàlla xam nga dafa bëri ay contradiction yoo xam ne dama leen koy wax ci wàllu sunnisme ngeen comprendre ko maanaam pour wan leen rek ay contradiction yu jéggi dayoo da ngeen di dégg ñoom ñuy jàngale ne ci tabaski nit ki sooy rey sam xar maanaam fexeel ba paaka bi na ñaw nga xam ne rend bi day gaaw nga xam ne daanaka daal xar mi du ci yëg benn mettit bi lool daal fexeel ba paaka bi na ñaw waaw waaye léegi yow mii sóor rendi gu métti cib xar te sóoroo rey gu métti ci nit te sóoroo rey gu métti ci nit ne nit ki nañ ko jël suul ko ba mu des bopp bi ñu jël ay xeer di ko sànni ba mu dee est-ce que ñoo ngi sóor nit ku ñu jël suul ko ba mu des bopp bi ñu jël ay xeer di ko sànni ba mu dee loolu ban durée lay jël pour mu dee ban durée lay am loolu mu nekk lu jéggi dayo moom ak li ñu doon waxtaanee démb ñoo bokk yam dagg loxo jël ab loxo ni teg ko di xaaj ci nit ki di leen gis nga jël na tàppit dagg ñu wax nga ne yàlla këtt ab loxo ñu wax nga ne yàllaa ko digle waaw mu ngi nii li ngay wax ne jegewuma groupe bi nag loolu moom laa doon wax seen kooku ñuy wax boroom xam-xam dama ne ko li am solo mooy sama wax na nga ci jot ndax say wax maa ngi ci jot yow yaa ngi jot samay wax waaye comme li may wax rek waxtaan woo xam ne moom ci alxuraan képp lay tegu moom moomu xam na ne xalaatu ko xam nga gars yi nag li leen sonal mooy orgueil sooy wax ak ñoom su fekkee ci biiri mbooloo la da ngay gis ñi bëmb di def neen ñi te fekk yooyu yëpp orgueil la rek te yooyu amul benn njëriñ rëy ci boppam moo baaxul te jàpp na ci kaw nga nekk nit ñaa ngi ci suuf nangam te yooyu moom wax dëgg yàlla ay caaxaan la te loolu moom ay caaxaan la te li leer te wóor su dee ci xam-xam rek dañuy wax ci téere bi yàlla képp wax dëgg yàlla ay waxam du sori loolu moom daanaka waaye raj mu sa waay loolu seen gars yi duñ ko leeral de dama laaj ko sa gars yi dama laaj ko sa borom xam-xam yooyu dama laaj leen ko amul gars yi de nee nañ aaya ba bëy ko lekk aaya ba ab bëy ko lekk ab bëy waaw ñu laaj aaya bi bëy bi ñoom ak it laaj leen tamit yaa ngi wax raj ma laaj leen nàmpal mag dégguma kenn wax ci nàmpal mag laaj leen ko loolu mooy nàmpal mag waaw laaj leen ko loolu am na solo de am na solo de soo ab jigéen su bëggee jigéen magum jëmm su bëggee góor araam ko da koy nàmpal fukki yoon loolu daa mel ni dara la de loolu xam naa ne booy town di moom bis biñ ko déggee daf mel diine ji dina leen gën a neex de diine sunnit ji mais macha allah sant yàlla kontaan nañ trop jërëjëf asalaamaaleykum macha allah jërëjëf